moo tax ku organisé noonu ci gouvernement wu benn kàddu rek la am te mooy kàddu gi mu jël def ko ci livre muy livre saint bi alquran mu jox ko yonent bi wax ko nag baat bu am solo te muy maa farratna fil kitaabi min shay'in ni que livre bu may indi muy discours bi amul benn mbir mu livre bi bàyyi waaye xam nga lu tax ñu bari di nappar livre bi te avancé wu mooy dañuy nappar alquran te duñ ko appliqué benn mbokk mu baax mës na ñëw ca man ca Medina Cheikh ni ma dama bëgg nga ñaanal ma mokkal alquran ma ni ko loo ci mokkal mu ni ma saa yi ci suuf ma ni ko demal gëstu saa yi ci suuf lu ci yàlla santaane nga jëfe lam ca tere nga bàyyi dafay mel na mokkal nga Baqara ba Naas parce que bàyyi na ku mokkal Baqara ba Naas du ca appliqué benn virgule yow mi mokkal Ixlaas gëm Ixlaas bi di nga appliqué yaa nga tane ba tax léegi nga dégg ñu nit ci hafizul Quran la ma ni dinañ ci def attention parce que hafizul Quran du rek kuy tëri alquran nii comme ndox hafizul Quran mooy ku xam aaya bu nekk la ca yàlla santaane mu jëfe aaya bu nekk la ca yàlla tere mu bàyyi yéen ñëpp jàmm ba koy hafizul Quran bu dee bàyyi na Ixlaas la mokkal dana ko doy bu dee dolli na ca ayatul kursi dana ko doy bu dee Falaq ak Naas la ca dolli dana ko doy na ko jëfe rek te yéen ñëpp jàmm waaye doo tëgg ni ni mokkal naa téere bi te buñ la fekk yaa ngi jëw wala yaa ngi tooñ wala yaa ngi xaste boobu du bu yonent bi nangu bu yonent bi nangu mooy alquran bi nga xam ne ci kay jàng daf kay jàng ngir yàlla sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de kunu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede